waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ku baax jërëjëf sa laaj am na solo lool yaay ba xam xutbatul jumaa def ki ci benn làkk ak yooyu waaw masala bu dee masalatun musiratun lil jadal masala bu dee ay coow la ci diggante ulamaa yi yàgg na nag non ulamaa amoon nañ ci xilaaf naka jekk waaye masala bu jumhur de mooy al xutbatu la tasixu illa bil arabiyati loolu masala bu jumhur dafa naan dikrun mafrudun fa surita fi al arabiya comme tashahud taaya ak takbiratul ihram tasbihatu salaa dégg nga ak kii xunuut ak kii comme dikru mafruud la daal kon nag yu sorat fi al arabiya dañ saat mo loolu masabu jumhur ulama léegi Abi Hanifa nag moom giseenam jàpp nañ ne dikru mustahab la wal maqsuur minhu al wa'd dikru mustahab la rek ñu soxla ci waaraate kon boobaak taxsulul faayda bi ay lahaja bi ay luxati min luxaat làkk boo ko defee rek baax na boobaa waaye ànd nag ñoom ñooñu wax loolu it teewul dañ naan la nag arkaanul xutba moom imaadul xutba da nga koy def bil arabiya te mooy tàmbali gi alhamdulilah wasalaatu ala rasulillah ak jàng daj ayat yu mel noonu ak tudd dara ci maw'iza soog a àggale noonu daal dañ koy defee waaye mazhabu jumhur ulama moom bi maa fi himul maalikiyatu ñoom liñ jàpp mooy xutba arab képp lay doon ndax zikru mafruud la comme ni yeneen azkaar yi ne ci biir julli gi rek nga xam ne da nga koy def arabiya doonte xamoo ko nga maanaam bi nga fexe ba mokkal baat di ko joxe te noonu lay demee boo xoolee ci mazhab Maalik shuruutu wujubul jumaa fi qarya dañ caa sartoon wujudu xatibin mooy koo xam ne xatibun yastatii'u ilqaa'a xutbatin bil arabiyya loolu sart la woon ci tax julli jumaa war ab dëkk kon ñoom da ngay gis ne xutba bi arabiya lay doon am na nag ñu koy tarjama gi nag li waral mu wuteeg salaatul iid xam nga salaatul iid xutba bi day mujj man nga boo xutba ba noppi rek lem sa kayit daal di ilqaa benn xutba boo xam ne ay waaraate lay doon ki mel noonu bu dee salaatul jumaa nag xilaaf dafa am ci xulamaa yi min ci ab muwaalaat bayna salaati wal xutba ndax dañoo war a méngoo wala mën na ñoom fa espace ñi jàpp ne dañoo war a sësaloo kon duñ damay nga def xutba ci arab di ko traduiraat ci wolof soog a julli déedéet bu dee ña sa am xutba bi nag du charte mu méngalu julli gi kon day mel ne pour li gën mooy nga def xutba bi bil arabiyya ba noppi daal koy traduiraat ci wolof soo soog a julli waaye li ulamaa yi ba mujj di saxal mooy ki gën ci xilaaf bi xutba bi ñu jiital ko avant ñu julli si am ko def bayaan leeral ko wala bu ñu jullee ba noppi yëpp nag ay mbir la xam naa daal ñaar yëpp jàpp naa ne alamru fihi basaata ki jàpp ne daa war a xutba ci arabiya ñu bàyyi ko lam jàpp rek wa huwa ma'jurun insha allahu taala wa amaluhu mardiyun insha allah ki jàpp ne war a xutba ci benn làkk yi ñu bàyyi ko itam ndax bu mu doon rek fii salaf am nga ci ab xutba am nga ci royu teef may faral bu dee nun ñi nag moom ñu waru ñoom escale ci yooyu waaw sëriñ bi ne moom masaayixi fil fiqhi maalikul hadi wa shaafi wal xanafi wal xanbali samay sëriñ ci fiq ñii la kon day ma ne donte dénkoon nañu mazhab Maalik waaye fekkee comme masala dafa dikkee comme nii ki ci topp benn mazhab bi ba tey génnagul ci lañ ko digal génnagul ci lañ ko tànnal li doy waar rek mooy nit ki ibtidaa fent loo xam ne laysa lahum fihim salaf amu ci ku ko jiitu waaye saa yoo xam ne masala bi nga xam ne am na ay royteef yoo mën a tudd min al ulamaa al mu'tabarin wa min al mujtahidin al mu'tamadina alayhim wax dëgg yàlla ñooy boobaa loolu mën na baax daal insha allah taala moo tax jëru tabdiya wala tafsiq wala takfir wala yu mel noonu jëru ko daal kii jàpp ne daa war a xutba ci arabiya mu xutba ci arabiya kii jàpp daa war a xutba ci benn làkk mu xutba ci benn làkk insha allah taala ginnaaw yëpp rek ay masail ijtihadiya la moom laa inkaara fi masailil xilaaf la im te bi daan wax laa inkaara fi masailil xilaaf donte ko gars yi dañ jubbandi déet dañaan laa inkaara fi masail al ijtihadiya masal moom ijtihaadiya la kenn du ca inkaar kenn ku ci nekk mën na jàpp la ko ci doy rek mu jàpp ko insha allahu taala wallahu taala alam bisawab